asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokku jullit boo dégloo suñu waxtaanu démb gis ni yonent bi mbaaxam yiwam yaatoom yaroom yéwénam lépp ci rahmatullahi la amee ci yërmande yàlla waaye yow nga daal di jël sa loxo teg sa gémmiñ waaru daal ni waa man nag est-ce que mën naa cee am man duma yonent te samay bàkkaar daa bari. yàllaa la woo yàllaa la tontu yàlla nee na waaw xaj nga ci ñëwal boo ñëwee rek incha allahu rabbi dugg ci raxma gi. laa taqnatu min rahmatillah yàlla nee na bu leen découragé. ma jox la misaal ma gindi la say bàkkaar dañoo bari waa jëlal say bàkkaar nga teg jël yërmande yàlla teg xool bu ëpp bàyyi naa la tontu li incha allahu rabbi. mbokk yi ñu ngi leen di jox dig daje ba suba ak jàmm wa jazakumullahu xayran wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.